asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Pape Mbengue mu Serigne Saliou maa ngi nuyu ñëpp di jaare ñëpp di jégalu nag xam naa doon indi benn information boo xam ne dina yitteel ñi nga xam ne ñoo yor wàllu WhatsApp ñi nga xam ne ñu ngi yow WhatsApp comme ni ñu doon wax jamono yooyu ba léegi xam naa bokkul li nit ñi yaakaar ne moom mooy wàllu fay beeg yooyu WhatsApp dafa am téléphone yoo xam ne à partir de 31 décembre bii ñu nekk 2017 WhatsApp dootul fonctionner ci téléphone yu bëri par exemple. À partir du 31 décembre bi am na téléphone yoo xam ne bu fekkente ne sa téléphone dafa nekk ak Android bi nga xam ne mooy 2.1 bi wala 2.2 wala Windows Phone 7 bi wala iPhone 3 wala ay iPhone boo xam ne dafa am système opératif bu yàgg muy iOS 6 bi soo ko actualisé wul dootoo mën a utiliser WhatsApp à partir du 1er janvier ba juin 2018 nag am na yeneen téléphone yoo xam ne dootu ko mën a installé. léegi nag li tax ma koy def mooy képp koo xam ne yor nga téléphone boo xam ne actualisé wu système bi nga jëm ko actualisé balaa 31 décembre su ko defee nga mën a utiliser WhatsApp sinon boo ko actualisé wu rek bu ñëwee ba 31 décembre WhatsApp day denc sa téléphone dootul fonctionner wala dootul fonctionner ni mu war a fonctionner WhatsApp à partir du 31 bii léegi nag bu ñu demee ba juin 2017 téléphone yu bëri dootu ko utiliser il faut mu denc beneen système opératif bu gën a mujjee génn soit day nekk ci. yeneen téléphones yi nga xam ne dina am Android 4.0 wala iPhone iOS 7 bi yooyu boo ko ci bu fekkente ne mi ngi sa téléphone bi ko mën a utiliser mais bu dul yooyu rek dootoo ko mën a utiliser ci information la boo xam ne nag moom mi ngi jógee ci WhatsApp maa ngi ko jëlee ci yenn site yi nga xam ne ñooy jàll information yu wóor yooyu jëm ci wàllu affaire chat yeeg yooyu baax na jërëjëf ñu ngi jégalu lu baax seen mbokk taalibe Pape Mbengue mu Serigne Saliou jërëjëf.